dal leen ak jàmm mbokk yi xibaar bi nga xam ne moo ñu dàpp léegi xew-xew yu am fële sa Bignona ndax kat nag ñi nga xam ne ñoo di militant yi Pastef yi dañ doon amal nag lu mel ni meeting wala nuñ ko mën a tudde nag ngir nag daal di parrainer kii di Ousmane Sonko loolee nag mujjelu antu ndax kat nag ñi di waa gendarmerie dañoo mujjee tas ful yu ni mel daal di nangu nag matériel yi nga xam ne nag yoroon nañ ko nag ngir nag def seen mbir yooyee nag ngir parrainer kii di Ousmane Sonko ay ful mbooloo yu bare bari di wër nag ngir parrainer yi kii di président Ousmane Sonko jaarale ko si kii di Bassirou Diomaye Faye lu ni mel nag la ñu jot ab xibaar ka ne nag ñi di waa gendarmerie dañoo mujjee annulé lu ni mel daal di nangu matériel yi nga xam ne nag yoroon nañ ko mu daal di xewee tey ji nag fële sa Bignona